waa Macky Sall mi le dox ci corona gi critique yéene kaay ne loo ëpp junni ak ñaari téeméer ci ay doomu aadama dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun l'observateur ne mbir mi day fi mu nekk ne doy na waar alerte rouge waaw parce que nag loo ëpp kon ñeen fukk ci ay nit yoo xam ne day na nga sowe taas te lal ya nga xam ne ñoo nekk Sowétas ko waaw yëpp a occupé laa la wax allahu akbar lu tolloog ñaar fukki junni ak juróom-ñett laa la wax ci Ndakaaru njaay jël joob gi lée jaar nañ ci corona gi Sénégal day waaw gis nga réew yi nga xam ne ñoo war suñu tund wi lée sous région bi bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo ëppale corona fi mu nekk nii laa la wax yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne variant bu bees ba nag daal di dikk xajamal ca rajo maa la ko wax Le Quotidien yéeni kaay ne dama ne la waa kër docteur seen syndicat yi SAMES waaw ña ngay yëglu de ndaxte nee nañu boo sàgganee dootul yàgg dara ñi nekk diggante dundal dee ka grave yi waaw dootuñu amati ay lal yuñ tëdd de maar di tali la ilaha illallah réew mi Quotidien ak laas ne moo taxit waa SAMES day seen syndicaliste yi waaw ña ngay tere nag fi mu nekk nii ay ndaje politique yeeg ndaje diine yeeg loolee ne dako tribune yéene kaay ne corona gi nga xam ne kon dafa dellu saat ak doole ni lée waaw waaye waa kër docteur kan moo leen fas yéene jox nag ay ngànnaay looloo jara laaj réew mi Quotidien ne en tout cas juróomi doomu aadama day deewaat nañu allahu akbar wàllu wér-gu-yaram googee ba léegi ni lée direct news nee na directeur hôpital CTO day lànk na de bañ na de ne du tontu njabootug dem si yàlla Pierre Ndiaye te njabootug Pierre Ndiaye googee rapport seen mbokk mi day la ñuy laaj waa hôpital bi dossier médical ba pour xool nag prise en charge bi dossier médical bi njabootu Pierre Ndiaye gi day juróom-ñaari weer a ngi ni lée ñuy laaj waa CTO seen laaj yooyee waaye Saliou Tall tontuwul ba léegi ni la de ku ne wàllu wér-gu-yaram day xel yëpp dem ci ndox dëgg la ubbil Sud Quotidien nañu xeex nag ak ñàkkum ndox mi de ak facture yi seer yi waaw am na ci kuréel goo xam ne day jug na fas yéene mobiliser nag askan wi lée 24 heures yéene kaay ne dëgg la kuréel googee kay ak waa FRAPP waaw nee nañ boo sàgg nee nag danañ porter plainte kon waa Sen'Eau ndax damm nañ taay nañ ci Sen'Eau balaa may dee ñaari fan yu ne ñu bëgg a génnee communiqué naan waaw pour des raisons de ñeng patati patata dañuy liggéey fii les robinet yi dana tëj ba lii te bu facture bi génnee daal di seer yow ca jamono joo xam ne nag askan wi ndox mu ñu naan sax amuñu ko waaw tribune yéene kaay nee na mais xanaa xamoon leen ne njëgal dund gi tamit lépp a seer xaru tabaski baa ngi nii lée tere nelaw borom kër ya delta corona gaa ngi nii lée ne salaamaaleykum yow ca jamono joo xam ne nit ñee ngi dee di lambar rek yooyee ca la Macky Sall nag moom nekk ci kaw jaww ji yooyu samba di ndaataata la dëggu ndaata ko noos inauguré ak roppalaan goo xam ne day juróom-benn fukk ci ay milliards la jar yow ca jamono ju tar jile ba mel ni tiraayu ba mel yaa nga Mauritanie ci Mohamed Ould Ghazouani Mamadou Lamine Diallo day te kii ci 24 heures waaw nee na man li ma jaaxal tund yi nga xam ne ñoo gën a am teranga ci Sénégal gi la ñoo gën a ndóol gën a ñàkk pauvreté goo xam ne maar day tali Macky Sall nga dem barki dee mboo njaay ci kër Momar Sarr naan ndox moomee mooy dikk ci Ndakaaru ak Thiès te waa kër Momar Sarr googe ndox na leen rey Mamadou Lamine Diallo ne demal ca Ngadiaga foofee nga xam ne la gaz ba ne waaw askan wa ndóol wa ñuy dund ci boppam doy na waar demal ca Kédougou gee mooy région bi gën a ndóol pauvreté boo xam ne doy na waar te xoolal Kédougou ak la fa am ca or tribune yéene kaay ne mais xoolal ma jafe-jafe bi nga xam ne moom la liggéeykatu hôpital principal bu Ndakaaru di dund waa Dakar dem dikk nag ak agent wu dataay dama ne la secteur yaa ngay jax-jaxi di dund jaanama laa la wax 24 heures yéene kaay ne Dakar dem dikk googe waaw Omar Bun Khattab Sylla le syndicaliste yi song laa la wax di directeur général ba ci yorin gu bon liggéeykatu Dakar dem dikk yooyee ci évidence yéene kaay nee na ñoom seen condition yi ñuy dund tar na genn xeetu tar miti goo xam ne maar day taali te seen directeur général ba ma ngay recruter di jël ay nit ñoo xam ne kon xuusma ñàpp yaama neex lii luy ndeem sursaane loolu la gars yi di kaste waa Dakar dem dikk yooyu song nañ des aba sursaane direction générale impôt domaine day waaw daal dinañuy indi ay gindi tontu tañ tamit kii di Bougane Gueye Dany parce que waa impôt domaine day waaw ñin na nga bokk fii ci wàllum liggéey wala la nga bokk fee ci wàllum politique taxul mukk ñuy taxas di féete genn wet sur quotidien Ousmane Sonko mi kalaame woon te 94 milliards ya day Mamour Diallo tribunal ba lankal na kooko encore de da koo débouté waat de te jamono jooje direct news nee na Alaaji Malick Gaye day maire Ñanda déjà aseti waaw acee na tamit day ko xam boobee ndax la mu defal kon étudiant yi day ma ngi fa tege Alaaji Malick Gaye wala askay comme ni ko mbokkam yi di woowe nee na sant na nag El Hadj Ndiaye mi la directeur général des ak Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo te Macky Sall ak Fouta Modji rek Fouta Modji la quotidien yéene kaa ne coppite bi ci code électoral ba bu 92 ba dellu soit de parce que article L3 ak L4 ba ancien code ba waaw mais moo soppee ku nekk L29 ak L30 bi tey Khalifa Sall kay lam voté woon 92 looloo ko def tey waaw laas ne opposition bi seen sànni tàccu gaa ngi nii évidence yéene kaa ne en tout cas mairie bu Golf bale tey ca Guédiawaye waaw mag ña sage yi waaw neen na Fatmata Tall lañ wax ne kon mooy nekk seen candidate ñëf termine yéene kaa ne ca diwaanu Kaolack gale Abdoulaye Khouma APR waaw jël na fa ay militant wu Sonko de sursaane Libaas Laay Mbuub waaw allié Macky Sall la day ñu ko doon atte ngir wàllum escroquerie njuuj njaaj waaye atte ba day théâtre de la doon saf parce que Libaas Laay Mbuub nee na attekat bi policiers yi daal ay 22 heures lañ ñëw sama kër ma ne leen may leen ma tuute ma lekk
sama ginaar yi nga xam ne togg nañ leen ba pare waaye police yi nanguwuñ maa may ma lekk sama ginaar ya mere naa police bi nag mere naa tam yenn journaliste yi waaye monsieur le juge wax nga dëgg bu la neexee nga tëj ma ñaar fukki atu yàlla laa la wax boo ma toppee nag ci nii may waxee moom di nga ma tëj ba damm caabi ji réew mi quotidien ne waa bu gaseli moom borom faux billets yi waaw nee na man lan la ma Sonko gën a mérité yéen kaa gi ne waxal ak sa waa nguur ñu teel laa ate nañ woo justice bi mu gaaw laa ate yow bu gaseli bu ko defee di nga tontu sa bopp libération yéen kaa ne gis nga faux billets yu bari yooyee nga xam ne la gendarmerie jàppoon te Kër Massar waaw sëriñ bi la di Adama Ndiaye day ndeke ay faux billets kay la doon jox ay clientam di leen gëmloo ne ay jinne laa yor ñooy multiplier ak di soppi kon faux billets yi di ko def euro tribunalu Géejawaay bale la leen doon attee de cay Géejawaay pétrole ba Géejawaay faux billets Géejawaay dragon Géejawaay filao Géejawaay xam naa ni bëri nañ bës de waaye waa Géejawaay de ak lu fa bës bi bari ñoom moom waruñoo fàtte pétrole bi déedéet parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy teree rek boo paree ma ne la alaaji tëjal